bataaxal bu gudde nii saar fukk ak benn Maryaama Ba. xam naa xel ni maa ngi lay yëngal di wokk sa góom, waaye nu may def? wéetaay beeg tëju bi ma sañu la bañ a tax faaw ma fàttaliku. yaayi Mawdo nun tànnabu lanu ko daan wax, ñeneen ñi Seynabu, santam doon wu am maanaa ca siin. Juuf ñoxo donoy buur siin, moom ma nga woon ca démb rekk. li xew tey nii àddina si soppeekoo yëgalu ko woon yaramam, dara safu ko ci. démb la xamoon, moom la gëmoon, dëgër këng ci sidditu buuram. gëm nag ni deretay joxe ngor, boo ko waxaan rekk mu wiccax bopp ba ne lu réer ci juddu feeñ ci jikko. te nag yaayi Mawdo àddinaam neexul woon, dafa teeloon a ñàkk jëkkëram jamu bëggoon ci xolam. takku ba yar taawam bii di Mawdo ak ñaari doomam yu jigéen ya ba ñooña séy fa mu ware. bennam bu góor bii di Mawdo mu uuf ko ni segg mu jur. lu mu la masa giiñal ci bakkenu benn bu góor bi muy noyyee jeex na. tey benn bu góor bi nar koo rëcc ndax tëgg bu bon bii yeesub géwél. nde géwél njiglaay la, waaye tëgg lu mu jege lakk ko ni safara sa ca mbaar ma. banu nee ci sunu jàmm fàtte sa waxi sëy, yaayi Mawdo moom guddi bëccëg ma ngay xalaat nan lay def ba fay tëgg bi borom. ba bés mu ne day seeti rakkam Farba Juuf boroom dëkku jaxaay. man la àbb waliis tànn yenn yëreem yu baax lem ca yépp pañe ba mu fees ak ndugg yu jafe mbaa bariwul siin. meññeentu farans, formaas, konfitiir, jëndal doomi càmmiñ yay foyukaay, wutal càmmiñ laak ñeenti jabaram ay kuppa ngi ndimo. lépp moodu tuuti xaalis leem ci nafaam. léttu fuddanu solu takkaayu ba jekk daldi dem yoonu Tëngéej wi léegi. bu ñëwee ba jam ñaajo day def ñaari xàll, wu ndey joor wi jaar Mbuur dem Siin Saalum, wi ci des jëm Kees romb Tiwaawan dëkku Tiijaan ba wuti Ndar fa doon peeyu Senegaal. tànna bu nag amul woon yoon yu neex yooyu, waaye fa mu toog ca kaar ba ni tekk yëgul rang-rang jàkk yoon wu naqari wa. xol baa nga ca béréb yamu màgge, xel yu metti ya kaar bay dow jëm ak moom fa mu xale loo it teewu ko woon a xàmmee àll booba mu miin lool. Sinjaa boo ko weesoo ci sa càmmooñ, Popenguine fa gurmet yay màggale Pantarkot. cey li jaar fii ciy doom aadama yu nekkatul, te àll bi moom ni dégg ba tey jii. tànn bu xam ni nit du dara boo ko seetee ci àll bii dara jógul. àddina yàgg safu ko, foofu la mëne nit. ay guyi guya ngi tàllal banqaas yu dijj yu fastoo jëme asamaan. ay nag di jéggi talibeeg seen ndaak mel ni ñuy xeelu oto bi naan ko faale wunu la. sàmm seeg seen caayu gàtt gàddu yat mbaa ñu koy wëndeel di leen xàjj. nit ak mala lépp àndandooy saamandaay nataal bu jóge ca maamu xaat ya. la muy xalaat lépp nag teewul saa bu ñuy dajek oto tànna bu day gëmm fa tuus. fitam dékkuwul kamiyoŋ yu mag ya ca sëf yu rëy ya. jumaay Medinatul Munawaru ji rafet ji tabaxaguñu ko woon ngir lislaam bi, waaye ngëm gi yëkkati ñépp benn la.
julli gi amoon na góor ak jigéen dañu daan toog ba sës ca peggu mbedd ma. Tànn buy xalaat, boo bëggee xam ni aada jógu fi dangay génn Ndakaaru. àllu njaasaan baa ngi ci sa càmmooñ, bari dëkk fes dell aki golo, ñuy ñoyyi ci naaj wi ni ñu màndi. Caajaay, Taataguine, Njurub, Njuujuuf, Fatick peeyu siin, Kaarbaak coonoom, gëlgëlam ak rëng-rëngam, jàdd càmmooñ, rëng-rëngeeti. Jaxaawa ngoog nag, jaxaaw peey dëkku buur, jaxaaw fi buur yi juddoo féeru fi, jaxaaw dëkku maam ya, jaxaaw mi mu bëgg ci xolam, màkkaanu buur yeeg ëttam yu yaatu. xol ba diisati na mu koy dale saa bu ñëwee kër baayam gii. laata muy def dara, Tànn bu dafa laaj ndox ak ndes, jàpp, julli, siyaare xabru maamam ak bàmmeel ya ko wër ni maw. te bu ci nekk ka mu koy fàttali xolam gënatee fudd. foofa ca jaxaaw, ndem si yàlla yàkk way dund yaay dëkk, ndax ku falu buur bu ñëwee la muy jëkka def mooy jëmbat ci ëttam ñaari garab yiy séq bàmmeelam bés bu génnee àddina. Tànn bu sànni ña tëdd ñaan yu mu tibbe ci xolam, kanam ga naqareeti ndax béréb yu màgg yooya da koy fàttali junjuñ ya daan jiina ka bàkk maam ya. lii taxoon mu waat ni moos yow Aysatu du seetaan ngay gàkkal juddoom bi. Tànn bu diineeg cosaan la boole woon gëm, moo tax mu fàttaliku ni waroon naa sotti ji soow ca dexu siin ga, dalale ko tuur ya, àndandoo yooyu bët dul gis. waaye bu soobe yàlla ëllëg dina xëy yóbbu fa sarax, neexal leen ndax ñu aar ko, musal ko ci bët bu aay. Tànn bu daldi jot nag cëram, ñu teeru ko ni ñuy teeroo buur. moom miy magu boroom kër gi, kenn xalaatu ko nuyu te sukkoo. la gën ca cin ya lañu koy taaj te du bokk ak kenn, fu ne waay jóge fa sargal si ko. loolu fàttali ko ni ndono rekk a wóor, fàttali ko jaloorey maamam buur siin, pëndu xarayaak dooley naaru góor ya, deretam ñulu gati ko. mu gënatee gëm ni juddu rekk ay dëgg. lim ba ñuy lim jàmbaar ya féeru, delloo si démb, kooraaya yëngu, cuuraay lay gilli, sidditam jógati, mu feesati dell ak fit. daldi woolu càmmiñ la ni ko, dama bëgg gune gu ne ci sama wet ma def ko sama wéttalu xol, def ko ni sama bopp, muy samay tànk di sama ndeyjoor. maa ngi jëm si mag, te ba xale ya séyeeg tey kër ga dafa wéet. booba dey Aysatu yow dong la doon xalaat aka wut nu muy feyoo, waaye tuddul sa tur. mbañeel gamu la bañ ŋaaŋu ko càmmiñ la. kooka it daldi koy tontu ni ko, loolu dey ci yow la aju, masuma laa jox kenn ngir bañ laa sonal, ndax guney tey dañoo naqaree yor. jëlal na bu tuuti sa turandoo, yaa ko moom, ay yaxam laa la laaj. Tànn bu am la mu bëggoon, bég lool, yebaat waliisam, duy pañeem ak lépp lu am ca kaw ga te jafe ci taax yi. cere ju wow, tiga dege, dugub, nen, soow, ginaar, ni nikk ndeyjooru na bu tuuti daldi ñibbisi.